أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ñu fas yéene ñëwaat ci liggéeyu Serigne Touba bi ci téere Serigne Alhaaji Mbàkke yi ñu fas yéene andi tey bim tuddee jaar-jaari Serigne Touba xaada lahu Allahu maxtaara lahu bari bi mu jaar Xaadimul Xaadim moo ko doon dajale yal na ko boroomam nangu te barkeel ko ci barkeem xaada lahu Allahu maxtaara lahu téere bi nag fii la tàmbale muy a'uuzu billahi minash shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim ginnaaw bi ma sante yàlla tabaraka wa taala julli ci yonante bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sallama wa baraka lii moo di jaar jaari Serigne Touba xaada lahu Allahu maxtaara lahu lépp jóge ci irwa un nadim bopp Serigne Mouhamadul Amin Diop Dagana radiyallahu taala anhum bu fekkee dana am lu ci nekkul dana néew lool yal na ko yàlla nangu ci barke borom Touba xaada lahu Allahu maxtaara lahu Serigne bi Ahmadu Bamba la tudd way juróom bu góor Serigne Mamor Anta Sali Kan la tudd radiyallahu taala anhu way juróom bu jigéen Jaaratullahi Maryamu Busu la tudd radiyallahu taala anha askanam tukkuróor la Mbàkke ba walla gane adduna atum 1224 ci gàddaay gi ci weeru baraxlu fukki fan ak juróom ñaar fukki at ak ñaar moodi ak dundam ci adduna ci saahir ci atum wom sasin ci ñaar fukki fan ci weeru tam xarit di bisub araba lañu noppi ci am dencam altene jako jiitu la faddu ci adduna nijaayam Serigne Busoobe radiyallahu taala anhu moo ko dalal alxuraan ci ndigalul way juram ginnaaw ba la ko jox nijaayi soxna jaara ju ñuy wax Tafsir Makke Numbe ba mu faatoo la dellusi ci Serigne Mamor Anta Sali radiyallahu taala anhu yàggale alxuraanam ci moom tàmbuli di jàng ci baayam bu ndaw Samba Tukulóor Ka ca Saalum ginnaaw ba mu ñëw Pataar di jàng ba tey ci way juram daana dem itam Njaañ di fa jàng di ñëwaat Pataar ginnaaw ba la ñëw Mbàkke Kajoor ànd ak way juram ba way juram la xoo tuuti la tàmbuli tarbiya teg ca tuuti ñëwaat Mbàkke Bawal teewul mu daan wër niti yàlla yi di leen siyaare rawante naa naar ya nekk gànnaar ginnaaw lii la sañci Daaru Salaam ngir lor yu ñu ko daan lor ginnaaw ba mu sañci Tuuba teewul muy baagante ci biir diggante Daaru Rahman ak Daaru Xudoos ak Daaru Minan ginnaaw lii la dellu Jolof sañcaan Mbàkke Bari ginnaaw ba mu fa nekkee ab diggante lañu ko woondar ngir ay tuumaal yu ñu ko tuumaal ci atum jay sasin mu génn bisub gaawu ci weeru safar yegg jeewal fa la julee tàkkusaan fanaan fa itam xëy wuti kokki fa la yendu jóge fa ginnaaw gee ci fas la war yegg Luga njëkk fajar tuuti fa la yendu bam jullee tàkkusaan la yëg ca saxaar ga wuti Ndar yegg na Ndar njëkk timis tuuti fa la nekk fukki fan ya desoon ca weeru safar ak weeru gàmmu wépp ba mu des alxamis ja ca mujj boobee la fa jóge wuti Dakar yegg Dakar njëkk timis tuuti fa la fanaan xëy yendu ca biir gaar ga bisub ajjuma fanaan fa door fa jóge bisub gaawu ñaari fan ci rakki gàmmu jaar na Konaakiri waaye wàccu fa jaar na Garam Basa waaye wàccu fa jaar na itam Dawme waaye wàccu fa bisub àllarba la wàcc Gabon am na fa dun bu mu am 5 at maa yomba itam ci biir Gabon la nekkoon na fa am na itam yeneen dun yoo xam ni am na fa 3 at yu des tuuti lépp ci ab liggéey la nekkoon bisub gaawu la dellu ci Dakar 7 fan ci baraxlu atum kasasin
ci gàddaay gi daadi ñëwaat Ndar am fa fukki fan ak juróom juga fa bis bi njëkk ci Ramadan di talaata ñëw Luga kër mbokkam Serigne Cheikh Cora jóge fa guddi gaawu jaar kër Serigne Jolo Cissé ñëw kër Serigne Sirelo radiyallahu taala anhu yoorub di beer nekk fa la des ca Ramadan bam jullee kori bisub alxamis teg na ca ajjuma gaawu ba mu sëlmalee takkusaan la fa jóge rombu kër góor mag jaw boole fa timis ak gee fanaani kër makka samba babu njëloo fa bisub dibeer ñëw kër baayam bu ndaw Serigne Ibrahima Mbacke Kajoor radiyallahu taala anhu bisub altene ba mu sëlmalee takkusaan la fa jóge jaar kër Masamba Xari Joob jaar kër Maxtaar fanaan fa yenn fa ba ngoon ca bisub talaata mu ñëw kër Muxtaar Mariama Silla ca ñaxal am fa ay fan ñëw kër Muxtaar Samba Joob ca kokki guy yenn fa ba ngoon mu jóge fa wut ci Daaru Salaam am fa fukki fan ñëw Daarul Manaan ba mu fa nekkee ab diir lañu ko woowaat Ndar mu jóge fa bisub gaawu ginnaaw ba mu sëlmalee tisbaar fanaan ngaabu ñëw njëreem ci suba jaar Tuubaatul ñëw Tiwaawoon dugg saxaar wuti Luga jóge fa ñëw Dagana am na fa juróomi fan doora ñëw Gànnaar Sarsara fa la woore Ramadan ñëw Tuntu Muxsin ak Xumaat ak Jaraariya ci weeru gàmmu atum xak sasin la fa jóge jaar yoonu Gànjaar julli ci seen jumaaja ñaari rakka jóge fa ñëw Dagana am fa ay fan ñëw Ndar ca maam Cheikh Ibra Fall radiyallahu taala anhu am fa ay fan ñëw Luga ca Alhaaji Masamba Soxna boobee la yable ci yéen ngir ñu sanci fa bala moo yegsi ba mu fa jógee la ñëw Gànjaar fanaan ca jàkka ja ca bërëbub seen sëriñ ba mu fa jógee la ñëw ca kër sëriñ Daaru Asan Njaay radiyallahu taala anhu yendu fa fanaan fa yendu waat ñëw Kokki ca sëriñ Muhammadu maami sëriñ Basiru radiyallahu taala anhuma jóge fa ñëw Duriga ca sëriñ Madun Sàmma maami sëriñ Muhammadu Murtada radiyallahu taala anhuma jóge fa ñëw kër Basin ca Muhammad Amina Xumma Joob jóge fa ñëw ci yéen ci tàmbulu weeru rakki gàmmu ak sasin tudde ko Daaru Rahman ca jumaada saniyati ci sak sasin ci ca jumaada saniyati ci sak sasin mu sancaat ca penku ba tudde ko Daarul Xuddoos diggante ñaari kër yi mën na kilomètre wala mu yees ko ca Tamxarit la fa jóge ñaar fukki fan ak ñett bisub gaawu wut ci njaareem génn na ba sori lool doora julli suba ca guddik altene mu fanaan Daarul Alimil Xabir ca Sëriñ Abdourahman Lo radiyallahu taala anhu ba mu xëyee ñëw njaareem fala fanaan guddik talaata ñaar fukki fan ak juróom benn ci aw Tamxarit ca wetu kilifa dëkk ba fala njëkk a nekk ci weeru gàmmu alsasin la fa jóge ñëw kër gu mag tudde ko al buqahatul mubaraka am na fa lu mat fukki at ak juróom yoo xam ni la mu ko génn dem faneen bariwut mas na fa jóge wuy ji Dakar jóge na fa itam ñëw Xuru Mbàkke ci atum wam sasin la làqu Sëriñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana ak Mouhamadou nu Abdurrahman Atandaxiyu radiyallahu taala anhu ñoo ko waajal Sëriñ Basiru ànd ak lu man ñeent ci ab wata andi ko Tuuba Sëriñ Mbàkke Buso radiyallahu taala anhu moo taxawu julli ga alhamdulillahi allasi hadena li haasa wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana allah subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin foofu la téere bi mu tuddee jaar-jaari Sëriñ Tuuba yam mu doon loo xam ni mooy ba tey mbind mi kayit yi néew na waaye jaar-jaar yépp tënk na ko ci tënkin wu leer nañ yal nañu ko Sëriñ Tuuba fayal moom Sëriñ Alhaaji Mbakke yal na Sëriñ Tuuba nangu léppam ay yëngatoom ak dalam yokku fanam yokku wéram
ci darajay liggéey bu mag bi muy def subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin